xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Babacar Dione di patron de presse moom journal bi ñu dippee lii quotidien yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Fadilou Keita di directeur général bu caisse des dépôts et consignation lu mu nekkee foofee du leen lu dut te xeex agent yi nga xam ne Cheikh Issa Sall mu wutu foofee moom moo leen recruté woon si li ni mel kii di Babacar Dione ne kii di Fadilou Keita dafa jël ndogal daal di dàq lu tolloog 20 agents yuy liggéeyee biir caisse des dépôts et consignation nee nag agent yi nga xam ne moom la Fadilou Keita daal di jëlee ci biir caisse des dépôts et consignation ne kookee di Fadilou Keita da leen a tànn daal di leen di seppi ndax ne 20 agents yooyee yëpp Cheikh Issa Sall di ki nga xam ne moom la Fadilou Keita daal di wutu ci biir caisse des dépôts et consignation moom moo leen fa recruté woon comme agent te ne tamit agent yooyee Fadilou Keita daal di tànn ba daal di leen di dàq ne ñooñee ay contrat indéterminé lañ amoon maanaam da leen a jaay doole daal di leen di dàq ci biir caisse des dépôts et consignation kàddu yooyee kookee di Babacar Dione daal di yëkkati nag képp ku ci amal ay gëstu di nga gis que ne kàddu yooyee kookee di Babacar Dione yëkkati xaajul bay dëppoog lu am ndax en réalité agent yooyee kookee di Babacar Dione di wax que ne dañ leen a daal di dàq ñooñee kenn dàqu leen waaye dañ leen a daal di détaché ci benn structure bu daal di nekk ci biir CDC ci wàllu boppam structure boobee nag moom mooy plan social de mobilité interne te tamit en réalité structure boobee ku ko daal di tëgg du Fadilou Keita ci wàllu boppam waaye waa commission de surveillance bu daal di nekk ci biir caisse des dépôts et consignation ñoom ñoo ko daal di tëgg te lu sabab ñooñee daal di tëgg commission boobee moom mooy que ne ginnaaw ba audit yi ñu daan amal biir caisse des dépôts et consignation génnee audit yooyee dañoo wane woon que ne daa am ay agents yu bëri yu nekk biir caisse des dépôts et consignation te ñooñee presque du ñuy liggéey dara li ni mel nag moom moo sababoon waa commission de surveillance bu nekk biir caisse des dépôts et consignation daal di jël ndogal daal di samp structure bu bees ngir agent yooyee daal di liggéey comme nu mu waree ci biir caisse des dépôts et consignation. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.